asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tellement l'Officiel kii di Omar Sow nag dañ ko convoqué ci mardi bi ci cybercriminalité moom nag nemmeeku nañ nag daanaka sax jamono yi weesu am na benn post bu ñuy circuler ci yile réseaux sociaux ñu koy attribué ki nga xam moom mooy Omar Sow moom nag ci boobule post nag ñu ngi ci xamle que ne nag daanaka fa bindoon ni Sonko ak Pastef nag dañuy dundee li nga xam moom mooy benn haine envers les Peuls. ginnaaw nag bi nemme ko bale bi ñu def ci yenn poste stratégique yi ak armée bi ak li nga xam moom mooy police extra gis nañ nag li nga xam moom mooy nag chasse aux Peuls redémarre avec Farba Ngom maanaam ñu commencé ko ci kii di Farba Ngom moom nag mu ngi xam leen ni résister nag dafa nekk li nga xam mooy droit boobule poste nag ñu bëri ñu ngi koy circuler ci yile réseaux sociaux di wax ne kii di Omar Sow moo ko publier waaye nag ba demee ci page dafa mel ni nag dafa supprimer boobule poste waaye nag ñu bëri ñoo capturé woon li nga xam mooy boobule poste circuler ko ci yile réseaux sociaux si buñ jàppee ni nag moom moo ko publier loolu nag la ñu xamle ci yile réseaux sociaux ba tax nag moom convoqué nañ ko nag foofu la ca dikk activiste bi di Ardo Gningue nag moom tamit convoqué nañ ko foofu la ca dikk ci mardi bi bu 10h jotee nag ci plateau bi nga xamante bi kii di Omar Diagne moom moo ko def moom nag daanaka sax convoqué nañ ko ci mardi bi nag ci bu 10h jotee waaye nag coow lu ñeel kii di Farba Ngom moom tamit nag ci mardi bi wóolu nañ ko foofu la ca assemblée nationale ci application wu article 52 alinéa 2 du règlement intérieur bu assemblée nationale kii di monsieur Mouhamadou Ngom ñu gën koo xam ci Farba Ngom nekk député ci Takku Wallu moom nag dinañ ko woo mu ñëw nag boobule commission di ad hoc déglu ko ñu saytu nag ay mbiram xool ba xam nag dañuy jàll ci li nga xam moom mooy levée immunité parlementaire wala déet waaye nag boobule commission nag dina déglu kii di Farba Ngom nag bu 16h jotee ci mardi bii di 21 janvier 2025 waaye nag boobule demande nag mu ngi tukkee ci kii di procureur de la république financière pour nag ñu mën a saytu mbir yi nga xamante bi moo ñeel kii di Farba Ngom. chroniqueur bu Sen TV bi di wóostaru Abou Diallo moom nag dañ ko mujjee placé en garde à vue ginnaaw nag bi mu jotee li nga xam moom mooy convocation division spéciale de cybercriminalité moom nag ñu ngi koy toppee pour benn discours bu mu yëkkati wala sax déclaration de nature à inciter à la discrimination ethnique selon nag information yi nga xamante bi nag jëlee nañ ko ci Seneweb mu ngi ñuy xamal que nag rapport bi nga xamante bi daanaka wala sax boobule arrestation mën na nekk lu lié li nga xam moom mooy affaire Farba Ngom qui fait l'objet d'une procédure de levée d'immunité parlementaire Abou Diallo nag dafa mel ni dafa demander nag ci population Fouta pour ñu nag ñu dressé wu contre arrestation bi nga xam moom mooy arrestation Farba Ngom suñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne bii nag kii di Abdou Aziz Sall publié na ko ci page Facebook am di xam ne nag ñu ngi ko jëlee ci Seneweb ba tey buñ sukkandikoo ci yor-yor bi mu ngi xamal nag division des investigations criminelles maanaam dikk dafa arrêté wala sax placé en garde à vue ki nga xam moom mooy ancien directeur bu APROSI di woy si turu Momat Ba APROSI nag moom mooy agence de promotion des sites industriels waaye nag yemul foofu sofooru Moustapha Diop ak son marabout ñoo tamit dañ leen a garde à vue ci affaire kii di Tabaski Ngom kon mbokk yi loolu moo nekkoon xibaar yi nga xamante ne bii dikkoon nañ nag pour résumer leen ko li nga xam moom moo jot a xew nag ci lundi bi di leen jaajëf bu baax a baax si ni ngeen ñuy toppee di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci chaîne bi jërë ngeen jëf di leen jaajëf bu baax a baax.